Abdou Faye maa ngi jógee Dakar. Abdou lu doon say tànk fii ci Touba. waaw doon ab Baye Fall rek. sëñ Touba Cheikh Fall woote. ma dagg sama yitte tëj sama kër ñëw fii. ci xam ne fii ku fi ñëw itam. sa njariñ la. waaw njariñ moo ñu fendi dog loraange. di sant sëñ Touba bu baax a baax a baax a baax a baax. waaw ndax lii moom mbégte la ci bépp taalibe. rawatina ñun Baye Fall yi. ba ndigal la jibee amul àndatuma ak sama sago kon nag naa jóg jaayante si ko waaw di ñaanal sëñ Mountakha nag mu yàgg fi lool ci ànd ak wér di ñaanal xalifa Baye Fall yi ñu ànd lool ci ànd ak wér ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall xam ne lii ngëneel la ci ñun ñëw fii ñàq fi poussière fi soj fi def fi lépp njariñal murid yëpp la rawatina ñun Baye Fall yi xam ne dañoo yëkkati liggéey bi teg ko suñu loxo di fas yéene ko def nag ni ko sëñ bi bëggee incha allah rabbi loolaa lañ moo nekkoon samay tànk moo tax mu jógee Dakar Ndiaye. voilà léegi dañ ñu dab bëggoon ñu abonné la Timis lu la ci xiir lan moo waral nga taamu Timis abonné ci. waaw man des fois man sama seetaan lépp YouTube la. sama seetaan lépp YouTube la. li tax ma bëgg ko dama tasante yow fii. ma ne la ban chaîne nga nekk nga ne ma Timis TV ma ne la dugal ma ci waaw ndax yaakaar naa da nga ne Pastef te bëgg yoonu Serigne Touba yi. kon moo tax ma ne abonné ma te man lu bokk ci yoonu Sëñ Touba Mbacke man bëgguma waaw man Sëñ Touba Cheikh Fall laay nooyee waaw lan ngay dénk mbokku taalibe yi nga xam ne tey ñu ngi ci béréb bi wala sax nekkuñu fi waaw te seen xel nekk fi wala seen xalaat waaw li may wax ci mbir mi rek mooy xam ne fii ku fi ñëw njariñ moo la fi indi waaw ku fi ñëw njariñ moo la fi indi te loo fi fas dina faju ci kàttanu Maam Cheikh Ibrahima Fall waaw di ñaan nag murid yi fi képp ku fi ñëw ñàq fi poussière fi loo fi fas yàlla na ko suñu borom bi nangu ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi jëlee njariñ balaa déwén ñëpp ñu fi ñëw ñàq fi poussière fi soj fi yàlla na doon ay ngëneel doon taw fi ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw maa ngi tudd suñu Fallou Sène dëkk Touba Xayra 2 waaw ñëwoon ci bërëb bi liggéey Serigne Touba Maam Cheikh Ibrahima Fall ñun moom rek la ñu dund moom la ñu nooyee waaw di sant it nag ñun gëllu koo xam ne si nag yaa ngi fi waaw Serigne bi moom bu santaanee rek ñun maanaam amatuñu lenn loo xam ne si moo doon suñu yitte yittey sëñ bi looloo tax ñu nekk ba heure bi scène bi mu tudd nii sax Timis TV bu fekkee ne dëgg rek yàlla bëgg sax c'est la première fois ma dégg ko waaye nag sant naa ci bu baax a baax te xam naa ne boo fi jógee nañ lonkoo man ak yéen incha allah ndax xam naa ne yow it borom Pastef nga ndax it ku bëgg lu baax rek mooy nekk fii ba waxtu wi nii waaye leneen njariñ la lu ànd ak lor la maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kontaan naa si yéen yi lool bu baax a baax a baax di sant nag mboolem koo xam ne si nii ñëw nga fi rek yal na Serigne Touba def say mbir defar say mbir defar say yëf man taalibeem Cheikh Mouhamad al Bachir ibn Cheikh Mouhamad al Fadal waaye nag dama sopp Maam Cheikh Ibrahima Fall macha allah ba tax saa su nekk rek saa bu wootee maa nga ca. sëñ bi tur wi naka la. Alaaji Mbaye laa tudd. foo dëkk. Touba Mbacke Darou Manane. Alaaji yow dafa mel ni yaa ngi doon jaay xaal ci biir liggéey bi. waaw muy loo xam ne nit luñ fi yittewoo la. waaw nu ngeen ko dundee yéen liggéey bi ngeen jaay kati xaal. xéwal gi de moom ni nu ko gisee rek di ñaan yàlla ak yéen tamit Serigne Touba Mbacke suñu Mountakha Mbacke yàgg fi lool te wér. yàlla na fi yàgg te wér. lépp lim mébét ci dëkk bi ak lépp yoo xamante ni moom la mébét ci dëkk bi yàlla na ko suñu borom dolli ak wér ak kattan ba gën koo man ak taalibe yi mu koy sant ñun ñëpp ci doole Serigne Touba. noonu nag ñoo ngi ciy gisaale suñu bopp ci liggéey bi wax dëgg yàlla moom. ndax ñuy jaay xaal ndax njaboot gi rek. sama béykat yaa ngi nii damaa defoon sox sax waaye. sant naa yàlla yi Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax. njaay mi daal gis nga sa bopp moom. waaw njaay mi wax dëgg yàlla gisaale naa ci sama bopp. macha allah sant nañ ci bu baax macha allah. macha allah ñoo ngi ñaan daal sëñ bi yàgg fi lool. amiin lépp lu fi taq daal yàlla na ko fi suñu borom jëlee. amiin lu fi taq rek ci dëkk bi rek yàlla na ko fi suñu borom jëlee ci doole Serigne Touba. waaw te Serigne Touba yàgg fi lool aussi Mountakha yàgg fi lool. te wér amiin te wér ñeen ñu yàgg fi. yàgg ko yàgg a ñaanal ñu te wér di ko yàgg a ñaanal rek. doole borom Touba. Mor Thiam. Mor Thiam. waaw Mor foo jóge. Touba Kër Maam Cheikh. da ngay jaay xaal fii. waaw damay jaay xaal. yéen jaaykati xaal yi nu ngeen dundee liggéey bi fii. ànd ak Baye Fall rek di sant rek. xam ndigal la ndigal moom bu jógee. jëfe rek. ci wàllu njaay mi nag moom. waaw wàllu njaay moom ñu ngi sant yàlla wax dëgg yàlla ndax ñu ngi jaay. gis ngeen seen bopp daal.
waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di wax dëgg. macha allah sant yàlla xaal bi moom seer na moom seer na am. xaal bi ñëw xaal moom seer na séeru ndax dimension la rek. yi gën a seer ñaata ak yi gën a yomb. ay 1000 francs am na 500 400. 1500 lépp am daal. lépp am na daal loo bëgg rek dimension la daal. loo bëgg rek xaal boo bëgg rek waaw. tey daal gis ngeen seen bopp kon ci njaay mi nga xam ne ña ngi ko doon jaay ña ngi ko doon ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon liggéey Baye Fall. waaw dëgg yàlla ñu ngi liggéey ñu ngi jaay ñu ngi joxe addiya ñuy def lépp. macha allah moom lépp lay def moom wax dëgg yàlla. ok jërëjëf sëñ Alla ak sëñ nakalaat yi. Mor Thiam Mor Thiam kon jërëjëf.